asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di feddale suñu kóllëre ak suñu jëfal ci yéen tey nag ñu di leen gént ay lunette arab di ko tudde an nazarataani muy ay weer ay lunette nag nit dana ko takk ngir ak wéredi mooy ñàkk gis-gis bu leer waaye nit dana ko takk ngir ak maanaam tàngooru jant bi ngir ak wattu waaye nit yi dana ko takk ngir taaral kon yett yépp dana feeñ ñaare ci gént ay weer nag maanaam weer yu pënd maanaam weer yoo xam ne weer yu poussière la loolu ñaare bu ko nit takkee mën na tekki ak jaaxle gu muy bëgg a dugg wala mbir mu lënt ay weer yu toj maanaam nit ki bu fekkee dafa yor ay weer yu toj loolu ñaare dana tekki yaakaar ju tas wala ay mbir yu yàqu bu dee nag koo xam ne dafa nekk ci feebar gént takk ay weer ay lunette yu leer loolu dana tekki saafara tawat dana tekki kuy jug ca feebar ba wala ko ci am saafara ba tey ñaare ay weer mën naa tegtale ci mbir mooy bëgg a dugg masalan bu fekkoon ne ab sëy la nga ciy def li saxaar wala nga jékki-jékki ñu wan la ko noonu gént ñu jox la ay weer loolu dana tekki sëy bu baax ca kam weer ya bu fekkee weer yu leer la yu taaru mën naa tekki sëy boo xam ne boo ci duggee sa jaaxle day dañ ba tey ay weer comme ni ma ko waxee ci tàmbali bi mën naa tekki lu lay fegal masalan bu fekkoon ne da ngay dox ci diggu naaj wu tàng xam nga naaj dox ci diggu naaj moom ñaare day tekki coono léegi nag bu fekkee sab gis dafa leerut ci biir génti nga wut ay weer takk ko loolu dana tekki ku lay dimbali ci sab coono ak yu mel noonu ba tey nit ki bu fekkee dafa nekk ci ay jafe-jafe moo xam coow la wala xëccoo wala lu mën a doon ñaare bu fekkee dafa gént takk ay lunette ay weer ñaare dana tekki jaaxle guy dañ dana tekki ak gindiku mooy masalan ku réeroon wala ku ne ci mbir sa bopp ubbu xamoo fooy jaar masalan nga gént takk ay weer loolu buntu bi bëgg a feeñ la ci sa jaaxle wala ci sa gindiku ba tey weer dana tekki daraja comme ni ma ko waxoon léegi nga xam ne ñaare nit ki léeg-léeg da koy takk ngir taar wala ngir yokk daraja ndax weer bokk na ci liy darajal nit bu fekkoon ne ko doon xëccoo dara la fi mu ne lu mel ne xeeti pal wala yu deme noonu nga gént ñu jox la ay weer wala nga gént ñu takkal la ay weer loolu ñaare dana tekki daraja dana tekki ak pal ci ak wàll ba tey bu fekkoon ne koo xam ne ko liggéey tur yàlla la leen mën naa tekki daraja moom it ci moom gént ñu takkal ko ay weer yoo xam ne ab gis-gisam day yokk loolu ñaare ab baatin bu yokk la ci moom wala kashfu bu yokk ci moom ndax weer it bul fàtte ne day yokk ab gis-gis ci zahir kon yooyu yëpp ay lunette mën na koo tegtale
waaye liñ ci mën a jàpp daal mooy lunet yoo xam ne yu lëndëm moom yoo xam ne boo ko takkee sab gis-gis day gën a naqari loolu dañ lay wattandikoo looy bëgg a dugg nga xam ne boo ci duggee da nga am ak jaaxle wala lunet yoo xam ne dafa poussière wala lunet yoo xam ne dafa toj yooyu yëpp day tekki ak jaaxle wala ci biir gént ki nga yor ay weer ba yàgg mu réer loolu it ak jaaxle lay tekki nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax ba tey bu fekkoon ne da ngay natt ay weer yoo xam ne jotu la maanaam yaa ngi bëgg a sol weer yoo xam ne waaye weer yi jotu la loolu ba tey da ngay dugg ci loo xam ne boo ca duggee doo ci am ndam maanaam dana tekki ay xat-xat wala ngay dugg loo xam ne loola du sa wàll loolu ñaare dana ko tegtale bu baax a baax ba tey bu fekkoon ne da ngay takk weer yoo xam ne dala ëpp am yooyu day am ba tey loolu it dañ lay xamal ne yaa nga dugg ci loo xam ne dañoo ëpp doole la wala loo xam ne xañ na boo ca duggee doo ko mën a maîtriser yooyu yëpp gént da koy tegte la kon gént dara du ci hasard luñ la ci war rek xamal ne am na ab junju ab joxoñ buñ la bëgg a wax nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax kon lii ab takk la buñ leen indiloon ci gént ay lunet ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax yaar yooyu bokk na ci lu koy dundal wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh